la yàlla may ay taalibe nit da ko waxal boppam luñ ca diingat waxat lañu diingat Sëriñ Tuubaa def ni wajaara biya li xayri man biya taallaqo adan yalaaqil agbiya sunu borom ñi ma jébbal seen bopp teggil na leen lor yi nga xam ne dafa waroon a jëm ci bidde akramuhum rabbi bi annahum yanjuuna min niqami baaqin xamaa sunu borom terale na samay taalibe ne lépp luy musiba wala mu di ak mbugal dana leen teg nafaahum dunya wa uxra naafiu bima bi taatihim almanaafiu loolu moom yaakaar naa ne ñëpp gis nañ Sëriñ Tuubaa nee na yàlla du jox samay taalibe tiraanga yàlla dafa joxe lii maye tiraanga la may taalibe lii joxe tiraanga boo ko amee bu jeexee day jeex waaye luy maye tiraanga da dul jeex sunu borom jox na taalibe Sëriñ Tuubaa lii maye tiraanga najaahum albaaqi sunu borom jox na taalibe Sëriñ Tuubaa lii maye tiraanga najaahum albaaqi min anniiraani dunya wa uxra wa min alxusraani sunu borom musal na samay taalibe ci sawaraw addina ak wow àllaaxira sawaraw addina nag du wuy lakk mooy sawar ak bañante wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin taalibe yépp dañuy bëggante kenn ku ne sa morom am moo la gën a ngaam loolu ñoom dong la ko yàlla def sawaraw àllaaxira nag mooy yu ñëpp xam taalibe du ca tabbi Sëriñ Tuubaa ko wax haraba kullu man lahu saqaawa ila siwaaya waliyattilaawa Sëriñ Tuubaa nee na ku yàlla nërub nga texe yàlla da lay xeer ci nga bañ a ñëw ànd ak man loolu it moo ko wax wa jaara biya lahum bil intihaa ba'da mamaati kulli xayrin yustahaa Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsa la ko fa dale ba mu Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsa la ko fa dale ba muy dugg àjjana lu ko neex lay gis li kulli man bi atalaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jébbalu ci moom mucc nga àddina ak àllaaxira te nëx nëxi àddina ak yu àllaaxira dootoo ko gisal taabusi taalluqin bi yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nusul Sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak man sa coono jeex na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akrama rabbi kulla man taalaqa bi wa kulli bi amnin adlaqa Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ànd ak man dootoo taggoo ak tiraanga te it mbaa yàlla googu mu ma mbaa yàlla itam fu ko neex jëm nee na mayaale nañ ko taalibe yi wa kulli bi amnin atlaqa te du ànd ak lenn ci ñàkk kóolute bi yata'allaq alladhina aslamu bi jaahi man ilayhi wujjiha nusul Sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak man sa coono jeex na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akrama rabbi kulla man ta'alaqa bi wa kulli bi amnin adlaqa Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ànd ak man dootoo taggoo ak tiraanga te it mbaa yàlla googu mu ma mbaa yàlla itam fu ko neex jëm nee na mayaale nañ ko taalibe yi wa kulli bi amnin atlaqa te du ànd ak lenn ci ñàkk kóolute bi yata'allaq alladhina aslamu min dini asri duna man lam yuslimu wax na ne jinne yi nekk ci diiney lislaam yépp fu ñu mën a nekk ci àddina sëñ